حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager toppay Kër Mbaye Dame وإذا سمعت فعنك قولا طيبا وإذا نظرت فما أرى إني فقير في الوراء هناك ينتبه صلى الله عليه وسلم موي أكرم الثقلين نبي موي كنز الوراء جدلي بجودك أرضني لأبي حنيفة في الأنام سواك جلاء النبي الله عليه وسلم واجعل قراءك شفاعة لي في خدم فأشاكوا في عشر تحت فعشاك تشفع فيه عند عصابي ولقد غدا متمسكا بوراك فلا خير البرايا ذي حمل التاجر صل على المخاطب أحمر ذي المناكب
فهي النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم من ينتبه من باب كل نعمتي من نبي من مصدر كل حكمتي من جاء كل سائب شفيعنا خير الورى يا رسول الله من بالله البشرى خربصه أبو الورى أخنفا في المحكمة صلى الله عليه وسلم صلى على خير البشر صلى الله عليه وسلم خير الخلق جنة أحمد الله نخبة مضر والصحب أخيار اسمر وآله وعظموا محمد مولانا محمد مولانا ملكنا قبورنا ملكنا زهرنا ملكنا زهرنا
في غربه في أرضه عزمه جهدا لن تكون ملوما لم يخلق الخلاق خلقا مثله يا محمد صلى الله عليه وسلم لا خلقه لا خلقه لا شكله أنا تانت بأمر كسبير dama bëgg xam ñu sopp yonent bi ci tànt bi ñaata lañ maa ngi nuyu Mamadou Diop nii bu ma demee Parma moom may dalal ca Italie ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg na jóg taxaw fi te su ca kaw ni ma man la waay ku ko bëgg na jóg taxaw dox ndànk ba ci taabal ji fii ni ma sàmmal la yow de est-ce que nabi ndeysaan kontaan nga kay jëmmul fadaali fawaabilu tadri فأكرم بمن أسرى بالله بيخترق السماوات ومن خاب قوسين منير ربي لنا وتبلغ معاذ المالية محمد الأمين صلى الله عليه وسلم ولم يكن دائما في البرية كلها دنوك الخوتمة وحنا شيخ الحاج محمد المنصورني ويدعو إلى الله مع سر رحمة ويأمر بالمعروف وينهى المناهي مصاد جميل بتصديقه الصديق
ولطافة وبخيره يكل ما برستي كتوتي بلا كتلرجب ما بقى شيء نتيجة وأنا كنت الشيخ سيدي أحمد التجاني ورد طريقة بجبل تخل تكون مثل مولانا أحمد التجاني خناد يعمل أمر كبك مولانا أحمد التجاني شيخنا التجاني Cheikh Tidiane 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 ñoom ñëpp jug taxaw ca kaw mu màggal Maulana Ahmed Tidiane ku fi gën a bëgg Maulana Cheikh Tidiane jógal taxaw nga ñëw ba ci man jox ma la xam ne ma man la ana waa jaaman maa ngi bàgg Cheikhuna Tidiane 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 Serigne Babacar nee na Serigne Babacar nee na Serigne Babacar nee na Serigne Babacar nee na balaa boobu ma woy leen Cheikh Tidiane su bu Yàlla soobee danaa fentu way di kañ Cheikh Tidiane Chérif ka ñuy way sa tukkam gi mi ndiif bi te teg cay donoom te mboot yaag te leer yaag ngeen yaa ki may Cheikh Tidiane su ngeen koy limaale ngeen ci wilaaya ngeen ma tukkal ngeen limaale ki bay Cheikh Tidiane su ngeen koy xiyaas ak ngeen ci maqaama te waa mi ngeen limaale ki lay Cheikh Tidiane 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 sangu la wi yaay ki leen raw te Yàlla te ngeen leen a lay ngir ci dem ba ci tey te su ngeen ci xam-xam te mën ngeen ci diine te ngeen leen a sigi gën leen a xëy Cheikh Tidiane su ngeen koy limaale ngeen ci wilaaya gëleen ma tukkal ngeen limaale ki lay Cheikh Tidiane su ngeen koy xiyaas ak ngeen ci maqaama taw waame ngeen limaale ki lay Cheikh Tidiane yeneen baa ko jox ab tariqa ci sartam ku war sart yónneen bi kay def na ay ku war Cheikh Tidiane ngeen gi min des noor ku war ngeen gi min des lay yeetu yay ku war Cheikh Tidiane ak mu jëm moo di naari te diiru ngeen muy noyi bay wat magay su diiree du jekk su dee du tekk su diwa di daal su dee sànni mooy su xiinee du taw su tawloo du ñorle su ñorlee du wàlle ci yaakaari mbay ana soppay Cheikhuna Tidiane sama ween ku koy soobu bul bàyyi bul ziyaarat ku dul ñun tey nan la doy Cheikh Tidiane xarit kaay ma wax la sama maama ngi ci askan wu leer laa gi doo bis ni ay xarit kaay ma wax la samay maama ngi dañoo baax ci sët Yàlla leen Yàlla fay xarit kaay ma wax la fa war wet di wi te dikkal bu baax dal di am ngeen ji may Cheikhuna Tidiane Serigne Maodo si nee na Abul Abbas yakkal malala ya Cheikhi fa judli bilisaan Cheikhuna Tidiane فصل العهد للمحبوب شيء أشق على المريد من النسال أنا واكل Cheikhuna Tidiane فبناك الرسول وقال إني مرقيكم إلى سبل المال أنا واكل Cheikhuna Tidiane مرقيكم إلى سبل المال وأعطاكم ديارا خير الورد بيننا فلاحة بلا جبال بالأقطاب نالوا كل سبيل فهموا في متيات جمال Cheikhuna Tidiane فأنت الختم وقدم المكنى أبو العباس يا حسن الخصال Cheikhuna Tidiane سرى سهم النبوة فينا حقا فنور الشمس
باب في يا شيخنا يا أحمد من زهور تخلف من بعد تسريق الطريقة أستاذ الحقيقة والمناقب الباهرة والكرامات الباهرة شمس الولاية الكبرى حفيد رسول الله برزق البرازة التاج العارفين من بكل أولياء الرحمن أبي البركات أبي الخيرات أبي الأمناء أبي الصلحاء أبي النجباء أبي الأغواص أبي الأفراد أبي الأبدال أبي الصلحاء أبي الأذكياء أبي الأصفياء أبي العباس جبلا تخوني مقل أبو العباس شيخنا الجيلاني سنبال كرنينا فبحر اشتياقي قد تموجت تعرفه يا منقذا إني غريق وسابعه فإن النبي شيخنا الجيلان أو يكاد يزيغني جناب ولي الله وهو المراتع جناب ولي الله مركب مهجتي إلى مهج يا صاحب وأنا طالعه شيخنا الجيلان مكارم أخلاق وتزريب نسبة لأصناف بحر سار وهي اللوامع ذكاء شتدان وفاء شتدان بل سخاء عطفاء وحلم وصبر إنه متواضع وعفو وإيثار وعفاف صيانة وسعي حنان واحتمال يتابعه شتدان دون يروي له أدب له أدب له أدب له وشجاعة فتوة حقا علو رافعه لا رحمة بل فتنة بعد رأفة له شقة بل همة ومن نابعه خلاص تعمل أمك بدسرين بابك برم بركار بي برم سكر يالا بي برم منك بي برم مداي برم أيك بي برم ناك بتكلي بينجي مجي تخرم من مرانجي من خرج فتن نار من مجي خليفة الخلفاء خليفة ما بين السماء والأرض خليفة الماء البحار والماء والنافار ما يبرم دار جيك داري يقدر يجي يمكن بك على دامي من يقدر دخل تكون ما قال شيخنا الجيلان يا راحلا وتسابق الركبان نحو الجنان الروح والريحان شيخنا الجيلان الدين ممتد للأسير علاقة خاف الراجس وتسلفنا شتدان حبيبان لله متساعفا بوافدين وجملة السكان شتدان لولا مقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما نحوي بيا الشامي سايلاين ما نبقى شيخنا الجيلان لا تقصرا متوسلا وتدران وترفقا بأمدت تعي الورى بتعين من كل لائم نبي والآن شيخنا الجيلان وتشعشع أضواؤها وشعاهها وتعم بالأقطار والبلدان بايلاين ما نبقى شيخنا الجيلان يمشى على العين عينها وتكسفت عن فتحه النيران هذا الذي إنسان عين حقيقة متصرفا في حقائق العرفان هذا الذي قد نال رضوان العلي ينزل الآيات من القرآن هذا الذي كان الممتع وحائلا كل تتبدل بكبك شيء بكيدا جزل تخوتك ومك البيت الولاية شكيدا فاتح البيبان وحوى بمرضات العليم بسبعه من مقتل القرآن والفرقان خدم الولاية ما خفى أمر به خدم النبوة جدوى والآن كمين يجامل ينخم نمتيا والله جارنا رب سرين بابكر نيكو مام موني مسام ماني كون ماني دم موني مسوجم
ma ni ko jaamal mu ne ma lu xew jaamal ma ni ko waa jaamal may màggal laylatul isra wal mi'raj ci mi gëmu Seydil Hadji Malick ni ma saam soo ñëwee wax ñu kan mooy Cheikh Tidiane waa jaamal Serigne Babacar yóbbante na ci yéen ku ma bëgg a wax ku bëgg a xam li ma Serigne Babacar wax jugal taxaw ca kaw ni ma lan la Serigne Babacar wax waa jaamal Serigne Babacar nee na Cheikh Tidiane majma'ul bahrayni Cheikh al-ilm wa inayatin waafita xasin wala kitmani Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane baylayin maa ngi bakk Cheikh Tidiane Cheikh yeneen ci day maamam te maam day bëgg satam wa Ahmad Muhammadin nabiy walil muxtar wajla jandi Ahmad سبيل محمد لا سالم حقا أبوه وقدوة الأمام وقدوة شيخ تيجان هو رغبة شيخ تيجان هو عهدة هو عمدة هو تحفة الإخوان هو رحمة وهداية وكفاية ومزية هو نحلة إنسان تيجان كنت عنان شيخ تيجان ندفع تسلح كندم اللي بتألدنا يلا ده قد قصر المولى طريق صلاة يكفي السلوك به عن إبراهيم عيلاين يمسايين كل وقت جرنا ويقدم للجنات لنا طريقة ويقدم لباينات نزيل بلطن الخير الخلو ونقول نمسك خمولك شيخ كفر أنا صبي مام علي يسطو أنا صبي مام علي يسطو أنا صبي مام علي يسطو وفقنا بك مام علي يسطو جبل دخلت كرم يوم تمني من من كان يدخل ينال شفاعة من غيرات لا ولا نبال أنا صبي مام دمسي سقرا جامل أنا واكر مام دام سيسي مام جب كل سجمان دام سيسد لك شيخ تجان دول بغو فصلاتي دامت على عين النعيم وسيدي عياني والراد بالعيني لا تقدر من دال gisuma fi Tijaan ana Tijaan والأجنبي وأخ بياسياني وأخ بياسياني شيخ تيجان من كان يقرأ فلا يبرده فتوسطوا بالحق والرباني وصل يا إله Oh
3h40 jot na yaakaar naa mooy 4h moins 20 su ma juumul ah 40 jot na te 40 mooy moins 20 suñ dëkk 40 moo fi nekk moins 20 xaw ma nag jaamal maa ngi nuyu ki war a gàmmu gi juróom ki war a gàmmu gi maa ngi koy nuyu dama seqal moom dara man non jubóowul xaw ma sax 3h40 suñu dëkk mooy 4h moins 20 bu dee suñu dëkk xaw ma nag fii man nag sama gàmm baa maa daaneel fu ma mën a dem mënta ñàkk ma way Sëriñ Babacar Si ndax am na fi ay soppe doo ma yokk man maa ngi laaj ndax Sëriñ Babacar am na ñu ko fi ëttuwaay ku fi gën a bëgg borom bone kaare bi borom sakkare yàlla bi borom manto bi borom ayka bi borom nag li toxorom mbambaraan gi ñayu xare wi dee njéeme gi kay lépp ñalor gi fitalu ñaari ngémmiñ gi ki ni mel ni te ni jonn xalifatul xulafaa yi xalifatul xaal wal maqaam xalifatul kulli fii kulli xalifatul maa bay na Sëñ Babacar jërëjëf yaakaar naa maa ngi nuyu sama waajur bu tedd bi bàyyi Alxaaji Xaasim Sakho moom nag yàllaa ko nattu maa ko gën a lëjal ci àddina bi Sëñ Ablaay bàyyi Xaasim bi muy dëkk Tëngéej dama ko nappoon dama daan dem këram duma ko fa fekk ama nag moom dafa yàgg nekk tukkikat jërëjëf man de maa ngi tudd Baye Xaasim Sakho ñu may jox xaalis ki may tudd nag dafa teel a bari xaalis bu ma ñëwee këram fekk fa soxnaam ni ko
Baye Xaasim moo ni naa fi ñëw te kat du ma ko gis du ma ko dégg mu ne ma lu mu wax ma ne ko nee na nga jox ma caabi néeg ak caabi armoire ah soxna si moom tam xam naa am ci man kóolute ndax dama bu ma koy wax damay sérieux nag Ablaye mu jox ma caabi néeg bi ma dugg ci biir néeg bi tëj bunt bi taal climatiseur bi ubbi armoire bi lu fa nekk ci ay garambu ma roñ ko dugal sama valise ba valise bi fees jërëjëf maa ngi tudd Baye Xaasim ñu may jox rek bu ko defee ma ni soxna si maa ngi ñibbi bu jigéen tukki ñëw di seet yére pour sañse pour dem ci xew day ubbi armoire am doo fekk dara mu ni soxna si sama yére yi ku ko fi jëlee mu ne ko yaa fi yebal sàmm mu may wër ci digg dëkk bi ndeysaan fan yee passé daf maa gis ci direct bi Asfiya yi ma sol benn mbubb mu rafet mu woo ma ne ma wóor na ma ni danga koo sàcc ni ma def nga def leneen waalu mi ñu joxe ndigal ci gàmm gi ñu gestu jaar ci man ci ndigalu sëriñ bi ni ma dañoo bëggoon nga ñëw sëriñ Cheikh validé ko bay ki démb itam bi ñu ñëwaatee di feddali kóllëre gi ci xalifa bi jaar ci sëriñ Cheikh fekk ñu ko fa ñu fekk fa suñu sëriñ Mame Malick bu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ni ko dañu waxoon sëriñ Cheikh ni ko dañoo bëgg saam ñëw sëriñ bi itam woowaatal ma boppam ñu dajewaat ñu ma dégg naa yaay dem jaamal sama xol sedd na ci te man nag li ma Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour defal mënuma koo fay li ma ko mën a fayal mooy su ma njabootam waxoon demal fombale mi bul dugg oto ma dox dem ndax koo xam ne bi mu lay jàpp munoo woon dara mu taxawu la ba tey ku la gis sopp la li nga ko war a fayee mooy lu mu soxla nga doxal ko Amadou Fall suñu benn sëriñ bu nekk ci laay dégg mu naan ku làqatu ci ginnaaw garab fekkal ñay say mbokk di saawaan di baax wërsëgal ñu man wërsëgalal ñu tal Alaaji Sam maa ngi nuyu Ousseynou yow moom boo ñëwutoon Sam dugg ci dëkk duma guddal ndax ñi fi toog dégluwuñ ma Baye Xaasim lañuy déglu dama koy ubbi Alaaji Sam Baye Daam dafa def ci daaraay maam Seydil Hadji Malick juróom-ñett at am nañu wax fukki at doon wuur yel barke te lii nga xam ne ci lañ fanaan tey santaane Baye Daam la ndax 1963 la dajale njaboot gi na leen am naa yéene feeñal rañaanu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ne Baye Daam ngoy juróom maam Demba Xoy Caam la tudd maam Demba Xoy Caam nag wax nañ ne bu daan naafila ca Bàmbali lu mu gàtt gàtt fanweeri kaan ak ñett danañ taxaw ci gannaawam waaye Baye Daam bi mu amee yéene dajale njaboot yi su woote woon ci woy juróom boobu di maam Demba Xoy Caam nit ñi dañ ko wuyu si waaye mu ne naa roy sama sëriñ ba Seydi Laaji Maalik ba mu dajalee nit ñi ba ñëpp ñëw dafa teg boppam ne nañ màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Daam nag dajale nit ñi
solo si dajee bi dañ ñëpp xam ne mën a jàngaleeg Baye Dame ci wàllu pédagogie loolu kese la judd ci woote nit ñi ci bis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon ay juga ci kaw asamaan mu jox ko li ñuy wax julli julli nag ëllëg luy baax ci lay baax luy yàqu yal nañu ci yàlla musal ci lay yàqu mu wooñi nag fàttali ñu loo xam ne farata la ci ñun loolu rek mooy solo bés ñun ñëpp nañu xam ne Baye Dame daf ñu xéetal ci ñu jaamu ci yàlla ndax maam Alaaji Ibrahima Sakho góor bu mag boobu di Baye Dame bari na luñ ko jàngal Baye Dame moo sant sama maam Alaaji Yusuf na ko wax leen seen kooku li muy kifin mu ñëw kifin ko fii bañ ko waxee moom it mu jëfee ndigal li ko Baye Dame sant di ñëw jaamal di kifin la muy kifinee ca feneen mu ñëw di ko kifinee jaamal mu wax Baye Xaasim na ko yaay sama bopp ci jaamal àllarba yi ma waroon a dem ci tool Baye Dame yaa ci sama bopp alhamdulillahi rabbil alamina mosu ñuy yëpp wala ñuy xam ngantam waaye mu am kontaan lool ci sa digg bi ndax keroog bañ demee campement pour waxtaane ak moom bañ waxtaanee ba daane daf ne kooku sama boy la te lii nga nettali mu nettali ñu kon li ci métti daal mooy diggu gàtt waaye ñu dox Baye Xaasim insha allah xaw ma mooy siim yaay def ñeex xam nga yaay siim muy def ñeex waaye daal ñun daal seen jubóo digi daal bëgg nañ koo gis ñu nuyu bu baax al xalifa Ahmad Tidiane Cissé wa kullu man ta'allaqa bi saylihi min al jirani wal usra aydan kay ndokkeel bu baax yu guddi gii nga xam ne yàlla baaxawaat nañu ñu fekkwaat wax naa ne fii daaw ne la doomu aadama bokk na ci li mu gën a tële fexeel boppam fekkwaat doomu aadama bokk na ci lu mu gën a tële fexeel boppam fekkwaat mu yëgee na mënu la fexeel boppam fekkwaat nga tàllal loxo ki nga xam ne mënal na ko loolu mu ne ko may ma fekkwaat kooku nag bu ko mayee moo fekkwaat am na lu ko war diggante ma kooka te kooku ubbil ko buntu bu ma agsee foofa te mooy baatu alhamdu mooy baatu alhamdulillahi rabbil alamin ñu koy sant bu baax puusal ñu suñu ren googu
mu puus ren nga ba mu tudda daaw mu tuddal suñu déwén bi bu mu tudda ren te diggante bi di lëndëm lu nee ne fi du luy gaañee du luy toroxal asgor yàlla mu jël ñu ci loolu yëpp ba ñu teel si waat fii di ñu war ci moom mooy baatu alhamdulilah rabbil ñu ngi nuyu taalibe yëpp di jiital ki nga xam ne moo jiite fédération bi bokk ak ba Alhaji Ibrahima Sakho Tour bokk ak moom sant bokk ak moom askan muy Alhaji Ibrahima Sakho di taalibe ci kër gi di jàmbat ci kër moom la ñu jël nuyoo taalibe yi teg ca loxo ñu ngi nuyu Sërif sëti Seydi Wujud mu ngi ci biir mbooloo bi ñu ngi nuyu imam yi fi def yëpp délégué yi fi toog yëpp di beral nuyoo nag njaboot gi ma seetal ak ñoom guddi gii la ma cay wax du bari saam laa bëgg a joxaat dëf gii mu bëgg a laaj ñu ci seen tijaan moom nee na du ma tudd man dinaa ko tudd li tax ma koy tudd mooy dafa def lu garaaw loo xam ne bëgguma sax télévision yi fekk génn te moo ko waxal boppam moo ne dafa dem sama kër ubbi sama armoire jël fa ay mbir jël yëfu jàmbur te borom yëgu la te joxu la ci ndigal loolu lu mu tudd yàlla dogal na mu jël ko subhanahu wa taala dugal ko ci xolu nit ñi moom sax kooku kenn mënu ci dara wax naan fàddala yëf yooyu may wax te bii bokk ci dara nga bokk ci maanaam wax anal fàddala jël nit dugal ko ci xolu nit wax anal fàddala defal nit taraanga ci biiru boppam taraanga yooyu bi fadlillaahi yàlla joxo ko kenn moo ko téyel boppam yuutiihi moo cay sëdd man yasaa bu ko neex yàlla defal la loolu turandoom nag di Alaaji Sam Mbakke ak Ibrahima Sakho yar na ñaari doomam ci kër Alaaji Fall Mbakke Alaaji Fallu ak sama rakk Siise Sakho ñoo bokk daara ca Kokki Cheikhu naa tegu ca Cheikhu naa ak Sëriñ Abdou Sakho mos ñoo tàggu du bëj xam ne ko ku baax ku yiiw boo xam ne buy way yonente bi xol yëpp a koy yëg loolu nag du ñëpp la ko yàlla defal ñi ma fi daan àndal di fi ñëw ñooñu li ñuy mel ci man ñii noonu la ñuy mel ci man comme ça fay moom ma papa ma daan ànd di ñëw fii waaye depuis ba tey Alaaji Ramaan Fall ba Alaaji Ibu Sakho pare ci moom def par sàkk lu dugg ci loxo Sëriñ Mansour ba Ibu Sakho ko defar fii lépp sàkk ñoo daan ànd di ñëw fii waaye ni yàlla dogale mu def parce que ñu tàggu bett ko moo jur ji ak taxawaayam fii nag ak ñaanam moo jur sama taxawaay fii man ñu ma ci uute Alaaji Ibu Sakho moom noonu utee papam fii ci barab bii ndax man laa yës gut laa yën gut araba ka wax nga nuyu bu baax dina ñaanal yàlla bu baax yàlla yokk la sutura saar dama wax ne yàlla làqala fu yàq ma ne du noonu yàlla làqala fu yàq xamul teelu moom bu baax nag ma wax la loolooy nag dégg nga ba tey dinañ gis ndax sa bëj baa ngi tane yàqa ba xam naka sa biir bi maa ngi tane yàqa ba xam tànk yi doon ruux nu mu def yàqa ba xam loos bi maa farote nga ko yàqa ba xam mais am nga cër boo xam ne kenn du la laaj na mu def am
ma wax la cër boobu mooy ban sa sikkim bii waaw moom lu metti dara du ko def. dara du ko def parce que yàqaa ba xamul yàqaa ka nax ba xamul yàlla daf ko feeñal ba mu feeñ ñu nëbbaat feeñal googu mu ko feeñal ba booy ñëw ñu gis ko mu nëbbaat ba kenn du laaj na mu def ki def loolu mooy xakim xakim mooy tëral loo xam ne boo ko fa bàyyee ku ñëw du ne lu tax mu tëdd nii innahu xakim alim subhanahu wa taala kon saam yàlla làq ñu ko ñu nit maam Ali Sall ñëw na fi léegi ay at a ngi nii ñëw fi saam bari na tey ñu fi ñëw lool amaana sax bëgg bàyyi daamaan da nga ci bàyyi daam bëgg bàyyi daam mu nga ca bëgg rasulilaay mu nga ca yow ya nga ci waaye nag bëgg saama ngi ci de saam xam kañ laa commencé taxaw bi 1900 wax ma 1900 déedéet et 83 billahi daa commencé taxaw te dëgg am xale bi taxoon fii ci présenté nit ñi danaan xaasim boo jotee saam fii te doon wax loolu mu ngi tudd Moustapha papaam moo tudd Ibrahima maa ngi moom a maase gis nga Moustapha bii xaaral ma def ni micro yaaya ba mu ñëw ci kër gi dinaa fekk Moustapha ano nële taxaw mooy juróom ku jigéen bu muy ñëw ci kër gii fii la ma fekk yàgg naa fi de moo tax léegi dama bëgg a noppal ko nag mooy jox nañ ka saa mu ngi doxal mais xaas il faut sérieux ma yëkkati waxtaan bi ko ko jox beneen bu nga defal su ma may amee jot ñëw toog fii su ma amoon jot toog te nit di leen ñaanal yàlla ah du noonu su soxla sa ndono nga deewit ñaaw bu sax ko taxaw na fi at yoo xam ne kenn xamul mu toll waaye yàlla suturaal na ba li ma taxaw ka fi ca ay saam ba ma yàlla def imaamu juma boobu maa ngi am 18 ans ajuma bii passé maa ngi ji ba may def tafsiru alquran di gëriin ba bàyyi bu sax ko doon toog ba tey maa fekk buba mii ma sol nag bàyyi bu sax ko kanam sol bubaam la bii Sénégal bu mu def bii rek cabinet xolle ma xam ndax kenn mës na kaa gis fii la bàyyi bu sax ko daan bugg xaral wax fii la daan waxtaane ak boroomam bubu mii ba ma ko yoree ba bàyyi bu sax ko nel bi dégg ma yor ko defe naa tey laa ko mos a sol ci guddi pour gaaw maa la wax ne moo yow yàlla nag moo dogal tey ba sol ko indi gëm xalaat naa ne daan na ko sol di ko indi fii waaye ko fonkoon la moo bii ak Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu parce que Sidil Hadji Malick yàlla baaxe na ko lool ci adduna ak fa mu tëdd Sam dañuy séddale yëre yi ba Alaaji bu Sakho li may wax nii nag jarul na yóbbu ci télé
di liggéey di def commerce waaye bu weer wi dee mu taal otom ñëw ca jàppi banque bu saako laaj facture courant bi ak ndox def na ko lu yàgg miinu ma benn bés laa téye loxoom ne ko yaay kat moo xam boppam ma ne ko fii kay si nga bokk mu ngi nii ci kaw mu ngi koy nuyu bu baax di ko dox wàcc waaye yàlla ni yàlla yokk ko sutura barke ak jàmm ngeen baal ma de jigéen ñi kaar ñu ngi fi toog waaye ngeen baal ma nga jukki kenn ku ñu wax soxna ne bii sëtu Siise doomu Alxaaji Aliyu sëtu Siise moom newul ci dëkk bi day faral di ñëw waaye fa mu ne li ma jiital ci biir mbuum mi moom la ko yónni mu ma jiitukaay yoo xam ne day ñëw ba fii yaatu yu américain yi di sol daf ma ci jox lu bare bu nekkee fii fàttaliku ma bu demee ba leen fàttaliku yàlla bu la yàlla fàtte di ko jaaral nag ci loxo doomam tabaarakallah muy nafi moom itam dangay ñaanal yàlla sutura ak barke ak Alaaji bu Saaxo nee na ma radiyallahu taala anhu bu passé ñeent fukki at dégg-déggam dootu neexati ma ne ko papa lu tax ma ne bopp bi nag ñuy seeñ waaye waa ji toog ci mi dégg nga moom géwél la waaye nee na man xaasi may mbokkam ma ne ko lu tax mu ne ma man damay wayaan te yow da ngay yalwaan nee na ñoo bokk waat mu nga ne de ñu ko jox wàccu waaye mu ku baax la ku ñu xam ne ci kër gi ak daara ji ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu doon lu ñu baaxaat ñu fekk waat yu bari Abdul Aziz Cheikh Tidiane yàlla yàlla yóbbu la sutura ak bàyyi laay Alaaji Seydi El Hadji Malick Cissé nga xam ne moo topp ci Pape Alaaji Aliyu taawu Alaaji Aliyu yónnee na fi reer bu bari mais taawu Alaaji Malick yónnee na fi xaalis bu bari ndax masul dañ ci def loolu ba bàyyi daal mii ñëw léegi defal ma teraanga boobu yu baax yi nga xam ne dañ koy defar te dañ koy waxtaane yu baax yooyu nga xam ne dañ koy defar te ki koy def loolu muy def waru ko yow mi ngi koy defar war kaa sat ko kooku te siibal parce que bu Saaxo nee na ñaar ku leen njatteel dëkk ko siibal kiy joxe te bañ ku ko tudd ak ki noppi na pat sama ndox ak ki xam ki joxe na pat muy yàlla di xaar bés pour fay ki joxe di bañ ko tudd ak ki war a fay te fayagul ñaari noppi yooyu ku lay ñetteel dëkk ko siibal mooy yow mi ngi jox boo noppee dëkk ko siibal da ngay wax tey ñaan looloo waral wax di ñaanal yàlla di ko ñaanal suñu bopp di ñaan gëstu bii nga xam ne moom lañu taxawee tey jii yàlla nañ ko taxawaat at yu bare at bu ne yàlla dàq du passé man nag dama bëgg a changer li may def dama bëgg a changer li ñuy def kii laa daan yor di firi léegi damay bàyyi firi di way di way léegi man su xamul lu ko waral kuy way ëpp xaalis kuy firi waaye déedéet di soo saabu ñaari yoon la wax rek pot baa ngi fes dem man maa ngi wax bay bëgg a dee ba njàq 3000 la amatu c'est pas normal léegi damay def di way waada lil ahli suu tasdiqi fasabihi wa diinuhu fi halakin ghayri munxasimi
arab yooyu am doole def ko subhanahu wa taala ba de wa aadami bisi na waaye moo doon wax ne fu leen ca laam yéen bi nee na wa jaasa wa jaasa طباق السبع وهذا طباق السبع مولاه زائرا مولاه وكان له قبل العتاب قبولا ورمالي أماما وبنات عماتك وبنات حالك وبنات حالاتك التي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نصحها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خلفك لك أماما yàlla fayal Seydi Hadj Malick la ilaha illallah ak ka mën a jàngale wala nga kaa xam nga xaw a jëttu tuuti ba xaw a yeewu ci nga xam ne Seydi Hadj Malick ku koy jéem a dab xanaa ngay jéem a yokkamtalu nii. salaamaaleykum su fekkee ne sëriñ bi daara ji mu ñuy dox sunu xol sedd na ci nañ ma fekk ci taabul bii ñu dara ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لما نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو كذب TV
nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame